sallallahu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, comme ni ko imaam waxee woon, joxoon ci digal pour ñu fàttali wante tuuti rek ci baat bu gàtt ci lu jëm ci weeru koor yi. kon ni ko alxuraan jàngale, borom bi subhaanahu wa taala farataal na weeru koor ci xeet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko farataalee woon ci xeet yi ko jiitu ci mel ni yahud ak nasaraan. loolu la alxuraan wax, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun te sotti Baqara. kon ñu xam ni farata la te itam ay bis yu limu la, ayyaamul ma'duudaat. balaa séeréer yi ak joolaay nit yi ñu xam ne ay fan yu limu la rek, gën kaa bari fanweer la, ñaar fukki fan ak juróom-ñeent jàpp fanweer. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis yi tam mu ne nañ xam ni jiitu ci fan yërmande la, li ci digg bi jéggalam bàkkaar la, waaye ca mu jëntal ba goreel jaam ca safara la. xadiis boobu Bayhaqi moo ko andi ak imaam Tabaraani. waaye mun ciy soññ, mun ciy woor nañ ko def ci ngëm ak sellal. wax ne képp ko def ci ngëm ak sellal, borom subhaanahu wa taala la jéggal sa bàkkaar yi jiitu. loolu la wax, man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zanbihi, ci xadiis boo xam ne imaam Muslim moo ko solo. waaye itam yéen sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ni mu ne borom subhaanahu wa taala wax na bépp jëf bu doomu aadama bi jëf muy jullit bi jëfu boppam la ba mu des koor. nee na koor man borom subhaanahu wa taala maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. loolu la wax, kullu amali ibnu aadama lahu illa sawm fa innahu li faana ajzi bi. xadis boobu itam Buxaari yi mooñ ko soloon. waaye dig na itam ñay woor fële ci àjjana am na bunt bu tudd Rayyaan. ñay woor bis penc dañ leen di woo ñu jaaree ca buntu boobu, ku dul daawul woor daawu fa jaar, du fa jaar insha allah. kon yàlla nañ yàlla boole ci ñooñee. loolu la wax, inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yuqaalu yawma alqiyama ayna saa'imuun fa yaqumuuna laa yadxulu minhu ahadun gayrahum fa iza daxalu ughliqa fa lam yadxul minhu ahadun. kon buntu boobu ñay woor rek dañ ko jagleel, yàlla nañ yàlla boole ci ñooñee. waaye mu ngi lim itam ci ngëneelu koor. mu naan képp ku ko yàlla mën loo nga dox loo ko wóor, moo xam ndox waxee tàndarma wala ndox loo ci def rek na nga xam ni di nga am ci payooru kooku, te moom ak payooram kenn ko wàññi. képp koo ko defar rek te yàlla rek a tax, incha allah loolu moo dem payoor bi danañ la fay ci ci kooram moom, te moom kooram kenn ko wàññi, payooram kenn ko wàññi. loolu la wax, man aftara saa'iman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajrihi shay'un. kon boo ko defee te yàlla tax dox loo ko woor, moo xam ci sa man-man, moo xam tàndarma